أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi dellu sa géyeen ci suñu bindub Laxdariyu tey mu nekk suñu bindub juróom fukkeel ak juróom benn ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibu Cheikh Ahmad ñu ngi leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager borom téere bi ne wa man tadakkara suurata képp koo xam ne dafa fàttaliku saar kon daf koo fàtte woon jàngu ko mu fàttaliku ko baadan xinaa'ihi ginnaaw ba mu lunkee sëgg ila rukuuci jëm ca rukuu ba fala yarjicu ilayha bu mu delluwaat di ko jàngi waa ji dafa tari fatiha war caa teg saar fàttee jàng saar wi sëgg dem di rukuuci bi mu sëggee avant mu yegg ca rukuu ba xelam dem ci ne moom mii kët jàngul saar te daa waroon a jàng saar mu ne la comme ci farata nga jëm te saar sunna la farata bee nga xam ne ni commencé nga caa jëm bul ko dog yeggaleel farata ba boo paree nga daal di sujjóot qabla salaam mu ne wa man tadakkara sirra képp koo xamee ne nii dafa fàttaliku yellu awil jëhra wala mu fàttaliku ne daa waroon a béral kañ la ko fàttaliku qabla rukuu yi la njëkk muy rukuu avant muy rukuu mu fàttaliku na ni moom mii kat daa waroon a béral wala daa waroon a yellu boobaa aadal qiraata na baamuwaat njàng ma bu fekkoon tey waa ji day julli goo xamee ne ni daa war a béral mu fàtte ko yellu wala mu war a yellu fàtte ko béral avant muy rukuu xelam dem ci loola day delluwaat jàngaat njàng ma balaa muy rukuu mu ne fa in kaana dalika bu fekkee na nag léegi li mu fàtte mooy yellu bi mu fàtte wala béral bi mu fàtte fi suurati waxdaha ca saar ba dong la ko fàtte bu fekkoon tey julli tisbaar la jàng na faatiha yelu ko waaye bi mu ñëwee ci saar bi daa juum béral ko wala bu fekkoon julli gee la jàng na faatiha béral ko ñëw ci saar juum yellu ko wa aadaha day baamuwaat njàngam saar ma saar ba rek lay jàngaat comme moom dong la béral te waroon koo yellu wala moom rek la yellu te waroon koo béral wala sujjuda alayhi sujjud du ko war nag ndax benn saar mën nañu koo jàng lu ëpp ñaari yoon ci benn rakka te du waral sujjud moo tax kon bu fekkee da ngaa jàng ñaari yoon saar bi du waral sujjud wa in kaana fil fatihati bu fekkee nag loolu ko dal ci fatiha bi la ko dal fatiha bi la waroon a béral yellu ko wala moom la waroon a yellu béral ko aadaha day baamuwaat njàngam fatiha ma waaye nag wa sajada baada salaam ginnaaw bu mu sujjóot baada salaam bu fekkoon tey tisbaar lay julli bi muy jàng faatixa mu béral ko bi mu paree xelam dem ci ne moom kat daa ko waroon a yellu danaan ko baamuwaatal faatixa bi nga yellu ko boo sëlmalee sujjóot baada salaam bu fekkoon nag léegi julli gee la mu dal di yellu faatixa bi mu demee ba pare xelam dem ci ne moom mii kat fatiha bii ma génn nii man dama ko waroon a béral da naan ko baamu waatal fatiha bi boo paree nga sujjóot baada salaam wa in faata bir rukuu'i bu fekkee nag baamuwaat ga dafa faat ndaxte rukuu ñëw na maanaam jàng na ba pare waroon a yellu béral wala mu waroon a béral yellu waaye rukuu na ba pare door xelam door ciy dem bu boobaa sajada li tarkil jahli bu fekkee ne fun waroon a béral la mu yellu ko na sujjóot qabla salaam parce que béral moo gën a kawee yellu kon ku bàyyi béral da ngaa wàññi wali tarki sirri bu fekkee ne fun waroon a yellu la mu béral ko na daal di sujjóot baada salaam lu tax mooy ci tisbaar tey bu fekkee dañ ko war a yellu yow nga daal di koy béral dem ba rukuu sa xel dem ci bu boobaa da ngay continuer boo paree nga sujjóot baada salaam ndaxte béral moo gën a kawe yellu kon ku yelluwul béral da ngaa dolli sawa un kaana moo xam béral bi mu waroon a béral te béralu ko
wala yellu bi mu waroon a yellu te yelluwu ko dafa nekk minal fatihati ci fatiha bi la ko bàyyi awi suurati wahdaha wala ci saar bi dong la ko bàyyi waaye fatiha bi jàng nañ ko nan ko war a jàngee. kon képp koo xam ne nii dafay julli mu waroon a béral dem ba rukuu xelam dem ci bu boobaa day continuer julli ga balaa muy sëlmal mu sujjóot ñaari sujjóot muy qabla salaam. bu fekkoon ne da doon julli waroon a yellu mu fàtte ko ba rukuu day continuer julli ga bu sëlmalee sujjóot ñaari sujjóot muy baada salaam. masala bi nag bu fekkee ne ci fatiha bi la amee kenn werantewul ne dafay sujjóot qabla salaam wala baada salaam. bu fekkee ci saar bi la nag moo am wuute. boroom Laxdari yu li mu wax mooy même bu fekkee ci saar bi la amee it bu fekkee fu nu waroon a béralee la mu yellu day sujjóot qabla salaam bu fekkoon fu nu waroon a yellu la mu béral day sujjóot baada salaam. bu ko defee mbokk yi fi la ñu ñam ak yéen. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.